dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi moom Ousmane Sonko gannaaw nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko barki démb ngir wane naqar bi nga xamante ni mu ngi koy am jamono bi gannaaw nag attaque yi nga xamante ni ñu ngi ko doon attaque ay militant bi mu joon am sax amoon foofee ne ca diwaanu Saint-Louis ba ñu gaañ ci ay doomu aadama waraloon nag moom Ousmane Sonko daal di wane meram nekkat Barthélémy Dias dootul campagne ci diwaanu Dakaaru Njaay dem sax ba naan dina jox di daje foofee ne ca diwaanu Baobab nag waaye Ousmane Sonko démb ca meeting ba nga xamante ni nag mu ngi ko doon amal dellu na ci ginnaaw dee na nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay militant am nag bu leen attaqué kenn bu leen dóor kenn waaye tam sax bu leen provoqué kenn daal mel ni li mu bëggoon déet moom moo di kilifa yi nga xamante ni nag ñoom ñoo ŋànk suñu biir réew gën cee bàyyi xel waaye tam gën a renforcer la nga xamante ni moom moo di seeni sécurité Barthélémy Dias nag ca booba jamono nag ne nag man taxaw naa sama buntu kër xool naa ba soo xool waaye gisuma koo xamante ni sax nduróo naak Ousmane Sonko mbir mi daal dafa mel ni nag jamono bii ku ci nekk daal yaa ngi toog sa ruq di wax la nga xamante ni moom moo di sa gis-gis attaque yooyu saa yi nga xamante ni nag moom moo amoon foofee ne ci diwaanu Ndar moo waroon nag Ousmane Sonko nekkat moom mi ngi interpellé ka nga xamante ni nag moom moo di président de la république ak ka nga xamante ni moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi gouverneur bu Saint-Louis moom itam daal di bind ab bataaxal ñëwaat ci incident yi nga xamante ni ñoom ñoo amoon foofee ne ci diwaanu Ndar ne sax am na itam ñu nga xamante ni daal jàpp nañ leen waaye itam sax gis nañ ci la nga xamante ni daal moom moo di ay arme blanche itam sax ay bërëb yu nga xamante ni ay nit dañ faa dugg di sàcc loolu nag waral sax moom gouverneur xam leen daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di suñu force de défense et de sécurité yi rawatina waa police daal daal nañuy jàpp lépp juróom-ñett fukki nit ak benn daal ñooñ ñee daal bokk nañ ci ñoo nga xamante ni daal suuf nañ leen ci mbir mi nga xamante ni moom moo amoon foofee ne ci diwaanu Ndar démb itam foofee ne ci diwaanu Baobab itam gis nañ ko daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di way kaaraanga yi ñoo nañ fa ngir renforcer la nga xamante ni moom moo di sécurité bi ngir bañ rek ay jàpp te daal di fay am waaye nag ca boobee jamono itam ñoom waa sàmm sa kàddu liñ jàpp rek moom moo di lépp lu jéeg njaak Ousmane Sonko ak ay naataangoom daal ñoom ñooy njaak ndax nag ñoom daanaka sax ñoom ñoo wane ne nag daanaka réew mi ñoom ñoo ko moom waaye itam sax dem ba daal di amal ay fitna yu nga xamante ni amul bopp amul genn géy dañuy itam ci ab communiqué bu nga xamante ni daal dina koy bind li mu xam ne daal moom moo di jógee Cees kaay benn dëkk ñaari gaar di génn daal foofee ne la leen daal di dogaale daal di jàpp nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di seen agent de sécurité rawatina nag toll nañ ci ñeent fukki nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ngànkoon lii di seeni sécurité an gi nag gis-gisam rek moom moo di jamono bi daal Ousmane Sonko leen rek la bëgg moom moo di fexe daal di annuler lii di élection yi ndax xam nañ daal jamono bi daal dina koy ñàkk kàddu yooyu nag Bougane Gueye Dany moom moo ko daal di yëkkati wone gis-gisam ci la nga xamante ni moom moo di situation bi am jamono bii nii moom Bougane Gueye Dany itam daal dina joxoñ baaraamu tuuma ka nga xamante ni nag moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi di ministre de l'intérieur gannaaw nag la nga xamante ni daal loolu la kii di Abbas Fall defoon yor ay ngàndaayam bu wan la loolu li mu jàpp rek moom moo di daal kumba am ndey ak kumba amul baay moom moo am fii ci diwaanu Sénégal ay nag Barthélémy Dias daal fi mu tëjee wax ci rek moom moo di Ousmane Sonko daal bu ma yebee rek daf maa fekk may nelaw dem saa itam daal bay ñëwaat ba nga xamante ni Ousmane Sonko tiit na ci moom la daal di ñëw ne ko kat dañ maa bëgg a rey ne nag loolu lépp xanaa dafa jàll ci ginnaaw rek waaye taarix war na ko mën a fàttali moom Ousmane Sonko ngir mu xam dëgg-dëgg fan lay daal di teg tànkam gannaaw nag itam communiqué bi nga xamante ni daal moom gouverneur bu Saint-Louis di Alhassane Sall defoon na ko démb ngir daal di wax itam situation bi nga xamante ni nag moom moo amoon foofee ne ci diwaanu Ndar itam gis nañ itam beneen document bu nga xamante ni police moom moo ko daal di génnee dem daa itam bay ñëwaat bu baax a baax ca jàpp yi nga xamante ni daal jàpp nañ ci yenn nit li ko waral daal moom moo di ay attaques yu ñu nemmeeku woon loolu nag moom moo waral sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di police nee nañ daal gannaaw liggéey bi nga xamante ni nag def nañ ko fekk nañ daal ci seen oto daal ay ngànnaay yu nga xamante ni daal baaxul benn yoon fekk itam la nga xamante ni daal moom moo di ay bombe asphyxiante ay paaka waaye itam daal yeneen jumtukaay yoo xamante ni daal mën na gaañ doomu aadama ci ay jàppante loolu nag sax gannaaw communiqué boobu itam police daal lim ci wax rek moom moo di daanaka juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar nit daal nañ leen jàpp am ci seen biir nag ay garde corps yu nga xamante ni daal juróom-ñaar ci ay oto yi nga xam te itam daal bokkoon nañu ci cortège coalition Sàmm Sa Kàddu yooyu itam daal police mu ngi ñi xamal ni que daal dinañ koy jàpp ngir xool daal dëgg-dëgg
ana lan moo waral mbir yooyee ne dañuy daal di àddu itam ci beneen mbir wax ci mbiru ka nga xamante ni moom moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénkoon wàllum gafaka maanaam ancien ministre des finances et du budget di Moustapha Ba moom nag daal gannaaw ay fan yu nga xamante ni daal procureur dugg na loxoom ci dossier am boobee ne ngir xool dëgg-dëgg lan moo ko daal di faat ndax nag jàpp nañ ko daal deewam bi am na lu ci daal di xaw a lus un peu gannaaw nag itam autopsie bi nga xamante ni itam defoon nañ ko daal moom Moustapha Ba ñoo ngi ñuy xamal ni que tey ci àllarba ji nii lañ ko war a defal la nga xamante ni moom moo di levée du corps foofee ne ci hôpital militaire bu Wakaam waaye itam nag daañu ko yóbbu te dëkkam boobee ne di Nioro du Rip daal di ko fay jébbal boromam nag waaye itam jamono bi nag sénégalais yi bëree bëri daal seen xel xaw a tey ci anam bi nga xamante ni nag noonu la mbir yi demee ni ñu woowee soxnaam ak itam disparition bi nga xamante ni daal jàpp nañ ni que am na loxo yu nga xamante ni moom moo daal takk lan moo ci nekk ci suuf lu ci mën ki am daal sénégalais yu bëree bëri ñu ngi xaar xam dëgg-dëgg ana fan la wànnent di mu jàkki gëtëm dañuy itam daal di àddu ci beneen mbir bu doy waar bu nga xamante ni xew na ci diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar rawatina foofee ne ca brigade de recherche bu Thiès nga xam ni nag ab benn samba boy daal moom moo daal di dugg daal di fay sàcc ab moto bu nga xamante ni daal dañ ko daal di téewoon moom waa gi nag daal ab jakarta daal la fa daal sàcc dem génn dem yoonam daal mel ni koo xamante ni dara mësta xew moom waa ji wëkkituru MD nag daal daanaka sax gendarmerie moom moo ko mujjee tegaat loxo daal di xàmmee moto boobee ne moom waa ji nag gannaaw sax ba nga xamante ni nag jàkkaarloo na ak attekat bi daal daan nañ koy tëj ñaari at yoo xamante ni daal ñetti weer yëpp daf ko daal tëdd ca kaso waaye nag ñoom waa tribunal itam leen jaaxal moo di ana ban anam la daal di duggee ci gendarmerie daal di jël foofu alal bi te kenn yëg ko mu mel ndaa itam ñoom xaw nañoo ñaaw lu baax a baax ñàkk maanaam saytu kaaraanga bi nga xamante ni am na foofee nekk gendarmerie bu Thiès dileer itam bu nga xamante ni itam moom daal dañ koy yóbbu ca kanamu attekat ba foofee ne ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru moo di waa gi ni daal di wooki turu Moussa Dieye moom nag di ab nappkat moom nag daanaka sax sàcc ay téléphone moom moo waroon ñu daal di koy téye waaye itam nag ca gannaaw boobu sax itam am na beneen mbir bu nga xamante ni daal itam dañ ko téye moom moo di 5 kilogramme yamba yu nga xamante ni daf koo daal di yoroon foofee ne ca place bu Yaraax di ko feeñal saa itam moom moo di ay nit yu nga xamante ni daal dañoo civil ñoo ba ci moom mel ni daal dañoo bëggoon la nga jënd la nga xamante ni moom moo di yamba joogee ne ñoom nag sax daal di ko koy jox rek daanaka ci 10 junni ak juróom nag moom waa gi nag daal dinay weddi kàddu yooyee ndax moom li mu xam ne ci kanam attekat bi rek moom moo di biñ ko téewee daal 5 corne yamba rek la daal di yoroon lu ci mënti am daal mbir mi nag gannaaw ba nga xam te ne nag àgg na ca kanamu attekat bi waaye nag kii di avocat am daal li mu sàkku rek moom moo di ñu bàyyiwaat ab client am ndax jàpp nañ daal peut-être situation dëkk bi ni mu dëgëree loolu rek moo ko dugaloon ci njuuj njaaj yooyee waaye nekkul nag nit ku nga xamante ni saa su nekk dafay dugg ci jafe-jafe yu mel nii njaay naan ku ndóobin rey sa maam nag foo seen lu ñuul daw loolee moo dal mais waa ji itam di woo turu Abalde moom nag ki diwaanu Thiès kaay daal la defee njuuj njaaj boobee ne gannaaw ba nga xam te ne nag moom sàcc na ay téléphone yu nga xam te ne daal yu bëree bëri la mu doon jéem a woo kenn ci ña nga xam te ne nag ñoom ñoo di ay complice am ngir ñu daal di ñëw jaay téléphone yi ndekete nag moom kenn ci nit yu nga xamante ni daal dafa daal di sàcc seen téléphone la daal di woo foo ko itam daal di profité ci occasion boobee ñëw ba fa nga xamante ni fa la fekk waajur yéene itam daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo takk deri ñu daal di koy yóbbu ca kanamu yoon gi sax au début meloon nañ daal ku nga xamante ni daal dafa daal di jànnaxe ci juum gi nga xamante ni juumoon na ko waaye nag borom téléphone daal gannaaw yu xooy ak jàppante yi moo war a nag askan wa nga xamante ni ñoom ñoo fekkee woon seen boobee ne daal di koy dimbali ba ni ñu jàppee waa ji nag yóbbu ko ca kanamu yoon moom waa gi nag sax daanaka jamono bi caabi daf ko daal di féete ginnaaw ndax dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt ngir xool dëgg-dëgg ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm Sénégal nag gannaaw ay at yu nga xamante ni daal ñu ngi doon nemmeeku ay bateau yu bëree bëri yu nga xamante ni dafay jóge ci diwaanu bitim réew ngir ñoo nag installé wu ci la nga xamante ni nag moom moo di suñu ay géej loolu nag moo waroon nag Sénégal daal di jël ab dogal bu am solo ngir amal nag non renouvellement ci digganteem ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa Bruxelles ngir daal di daal dakkal lépp lu nga xamante ni ay accord de pêche la yu nga xamante ni day tax ñoom ñuy napp si fii ci suñu ay ndox loolu nag sax décret boobee daal dina dugg à partir du 17 novembre bu minuit jotee ngir daal di dakkal daal lépp lu nga xamante ni ci ay bateau yu nga xamante ni ñu ngi doon jógee foofee ne ca bitim réew ngir daal di ñëw dugg ci suñu ay géej yóbbu suñu ay jën bu ñu
sukkandikoo itam ci xibaar yi nga xam te ne daal jot nañ ko lépp fukki bateau ak juróom-ñetti espagnol ak ay français yu nga xam te ne daal daanaka yenn saay ñoo ngi doon tax sénégalais yi bañ a am jën yu mel ne ay thon ak yooyu noonu daal yooyu yëpp daal dina dakk mu mel ni daal itam acte la bu nga xamante ni ñoom ñi nga xam ni ñoom ñooy yëngatu ci wàllum napp gi rawatina sax nee nañ jamono bi lépp juróom fukki junni ci ay nappkat yu nga xamante ne daal ñoom dañ doon daal di yëngatu ci napp googee ne gistuñu woon seen bopp war a sax ñu bëri ci ñoom nag doon jël ay gàllooce ngir dem foofee ne ci diwaanu Espagne lu ci mënti am daal dogal bii nii daal nekk na lu nga xamante ni itam sénégalais yu bëree bëri daal nañ koy saluer jàpp ni nag géej yi nga xamante ni moom mu nekk suñu ay géej sénégalais yi dong ñoom ñoo ko war a utiliser mbokk yi mu ngi noonu li moo nekkoon yenn ci mbir yi nga xamante ni ñoom ñoo gënoon fës ci bis yi ci xibaar bi waaye nag di leen jox di rek suba ak jàmm ci seen revue de presse waaye rek mbokk yi duñ ko yemale fii dañuy ànd ak yéen saa su nekk rek ci la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers niñ koy defee ak yéen bis bu nekk andi leen benn ponk bu nga xamante ni daal ñun ak yéen dinañ ko mën a waxtaanandoo wéccoondoo ko ngir yéen itam ngir ngeen joxe ci la nga xamante ni moom moo di seen xalaat mbokk yi nag suñu femme bi ñuy teg léegi-léegi moom daanaka doomam dañ ko téye kaso waaye nag moom dafa jàpp ne daal doomam dañ ko daal di tuumaal deful yewul tinul lu ci mënti am daal dama leen bàyyi itam mu joxe mbir mi par détail ngeen ànd ak moom yéen itam après bu dee ma ngeen ko ci dimbali rek ndax jamono bi sonn na ndax ku dégg ni mu waxee daal xam ne kii jàppale rek la bëgg ñu daal di koy teewlu. moom mu ngi woon ci boîte bi mais àndut ak ñoom mu àndal sax xaritam la Dalifort la dëkk moom nee na ma man même tribunal bu ñu dem bu ñu woowee bu ñu utee témoignage rek damay dem parce que nee na ma ñun ñaa maa ko jël si ñu ànd dem Mbay Ja moom nag dafa génn di ñibbi bu mu génnee di ñibbi xale yi doon xeex ak gendarme am ko ci ne xale bu jigéen bi doon ñoom ñu doon xeex ak gendarme am ko ci ne Ousmane ana xaw ma ña nee na waa kenn ku jigéen léegi nag bi mu génnee am ko ci ne Ousmane ana Tafa Ndiaye mu ne gisuma Tafa Ndiaye mooy beneen xale bi sama frère bi wax ne bokku ci léegi nag nee na gendarme bi lëngu ko ne ko booy kaay ci nga bokk léegi bi mu ko ne ci lan laa bokk mu ne ko bu ñu demee ba police ba di nga ko xam nee na bi mu eggee ba dugg ci violon bi nee na ci la booy di expliquer ne dañ doon xeex ak benn gendarme parce que dafa ñëw rocc seen caabi moto nee na moom foofu la yëgee problème ba jour bi ñu leen di defeere man demuma mais sama petite sœur dem na yóbbul ko ndékki ma jox ko yére ak yu mu war a sol daal changé yére léegi bi mu demee mu dem foofu ci ñoom ne leen ka Ousmane Fall man laa bëgg a xam gendarme bi ne ko ñun policier bi ne ko ñun déchargé nañ ko Ousmane Fall déchargé nañ ko yoonam nekkul ci problème bi waaw ma ne ko ñoom nan lañ ko mënee déchargé te boobu ba tey ñu ngi leen di def renvoi tribunal di leen def renvoi ñuy dem di ñëw mais buñ ko déchargé woon xanaa mooy chose procureur bu xoolee dina xam kii nekkul ci problème bi léegi nag bi ñu defee retour de parquet deux fois après vendredi boobu ay 1 heure bi ñuy julli fekk ma dem ci tribunal ci jàpp julli ba pare laajte ñu ne ma booy yi sous mandat de dépôt lañ leen def ma jooy yu metti parce que kii ma jur man xam naa ko du jël du sàcc donc alalu jaam 3 weer ñu téye sama doom jour soxna mu ne ma yaay man soxna kii tribunal lu may wax lan laa def ñu indi fii daj na man ko nattu la day jeex soo gëmee ne nattu la yàlla teggil la ko mais bu ba tey maa ngi topp fay naa njëkk naa fay benn avocat tribunal maa ngi ko fay 150 000 xale bi ñuy wax mbay papam fay 150 ak sama frère man boo xamante moo leen yor ci atelier kenn ki yaayam dafa gaañ mooy Saliou papam situation am demeewul noonu papam la ñu obligé sama frère bi fayal ko moom it nga fay avocat boobu ba tey saa ma demee tribunal rek mu ne ma ñu ngi ci affaire yooyu noonu ba bu ma mujjee dem mu ne ma dangeen a war a dolli xaalis ndax xale yi seen dossier bi liñ ci def dafa dañ ko chargé affaire yooyu problème finalement ba sama benn rakku jëkkër am ko ma booleel maître Sall ma fay ko 250 000 wax dëgg yàlla bi ma ko fayee dem na seeti xale bi wax naa ak moom affaire yooyu maanaam daal sama xel dal na ci moom daal li ma wax chaque jour am nañu ciy liggéey am na ñoo xam ne liggéeyuñu. kon daal jërëjëf nga ñaari at. ñaar yi presque fay naa 400 000 xale bi ba démb biñ déggantee mu ne man yaay su ma demee tribunal lan laay sàccuma jëluma alalu jàmbur agressé ma kenn
man boîte de nuit laa demoon di ñibbi ñu lëng mu boole ma ci problème moom sama yoon nekku ci may ñaan justice bi ñaata at sama doom bi mu ngi am 23 ans photo mu ngi nii 23 ans la am bu siggi xool nit problème bi mu amee quartier bi ma dëkk moo wax mu ne ma sa doom kenn xamew ko yooyu bu siggi xool nit mais imaginel boobu ba tey soo xëyee da nga yóbbu paas dem ak boobu nga amel ko nit ba kañ taxawul laalewul man ne bi ma ko yëgee dama ne bu fekkee da cee takk dafa laal ne yoon def liggéeyam ndax man duma tooñ li ñaan nag boo jabootee moom ma sa bopp lenn rek laay ñaan yoon di ñaan yor seen dossier procureur bi nga xamante ne nii moom mooy seen dossier di leen ñaan inscription bi ñu dugal kayitu xale yi nañ ko génne ñu atte leen tànn ñi bokk ñu génne leen moom dafa génn Tafa Njaay mii nee na dafa ñëw sama moto rakk la yoroon sama rakk ku ko xam moto yi muy jaay yëpp am kayit moom bañ na ko alal nit moom da leen koy wax fi indi moto bu amul kayit bu mu dugg sama place man xam nga ne kooku du yar ay sàcc man sama restaurant lañu abonné añ chaque 2 heures dañuy jël seen booli añ chaque samedi bu ñu wàccee moom mandat ko ne 10 000 voilà sama ngi sodi daa moom dafa ñëw delloo si moto bi wàcc ci taxi di des ci boîte bi moom it ñu boole leen ñoom ñëpp yóbbu leen mais soxna si yow agression mënoo jàppandoo 7 personnes bu fekkee ne rek dëgg moo neex yàlla xoolal xale yi nag ñu tëj wax fa dëgg yàlla du question dama jur sama doom mais xale yi musuma leen xamee ñaawteef amul liggéeyi wàcc ba maa ngi tooñ sama rakk bi naan ko bàyyi samedi di leen jox xaalis ñu jël ay 10 000 di ko yor dem ay boîte de nuit xaalis boobu mënoon nañ ko di ko dajale pour ñu takkee ko jabar di ko tooñ muy ree mais tey lii man fi la problème yam xale yi waxuñu leen mbu waxuñu leen mbaa waxuñu leen dara. ñu def 3 mois. 3 mois ñu ngi ko def rëbës. ndax jigéen ñi. kenn ki ne nañuy rax fekk dëkk ki ci des xaw ma fu mu dëkk dëgg yàlla xaw ma fu mu dëkk mais man dama ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo xeex ak borom tëni nañ leen teg yoon ndax borom tëni kenn du ko xeex ak moom parce que su ñëwee laaj la caabi c'est la police ana sa carte mu ne leen aw ma carte même bu roccee caabi bi war na ñoom boîte bi am na kii ak lool ñu dem fa réclamer mooy yoon mais xeex bi du yoon man encouragé wu ma leen faruma leen mais damaa bëgg xale yi nga xam ne seen yoon ñëwul ci problème bi laale wu ñu taxawu nañ leen woo libéré leen ñu ñibbi. ndax boobaak léegi jot ngeen ko dama bëgg pour nga wax ak kii téléphone benn xaritam dafa bañ jour insisté ne du wax ak moom lu tax mu joxe numéro kooku wax ak moom ne ko yow sama rakku sama doomu mag nga am ak ñoom problème expliqué ay détails waaw ba kooku ne ko léegi après man dinaa ñëw pour ñu toog ñu waxtaan mais boobu ba tey delluwaat fa waaj day dem foofu. kan mooy wàcc. sama sœur bi nga xam ne moom waxoon ak moom waa ji ñu joteel policier bi ñu joteel moom dafa ne woon day dem këram mais wax naa ak moom téléphone. waaw xëy na moom. dëgg la policier bi xaw ma ki jotee ñoom moom doxul xam na bu baax ñu xeex ak ñoom mais Ousmane mënul génne yow mënoo génne ci boîte fekke wa yow problème boo yegee ci biir violon kooku lan mooy yoonam ci problème nañ waxante dëgg mais tamit nañu xool ñoom bi ñuy liggéey lan la. kenn newul liggéey mais nañu xool li ñuy liggéey. nit boo ko jàppee ci li nga ko jàpp fexeel nga bind lool ci PV mais du ma chargé dossier nit. ayca mbokk yi mu ngi noonu nii la problème bi demee dégg ngeen la nga xamante ni yëkkati na ko ci ay kàddu wax itam li xew dëgg-dëgg diggante doomam bi nga xamante ni dafa demoon ci benn boîte de nuit génn ñu ne ko que moom ci la bokk loolu nag moom. après yéenay àtte yéenay wax seen gis-gis ci mbir mi itam li mu wax noonu ko gis waaye itam tamit jamono bi situation bi dañuy gis ni que souvent itam ay nit yu bëree bëri dañuy xaw a maanaam dénoncer le fait que tey jii ñu joteeg alkaati rek ñu maanaam daal leen di dugal loolu nag est-ce que réellement ni ñu koy waxee wala ni ñuy défendre nit ñi loolu mooy am wala itam souvent tamit est-ce que itam souvent tamit alkaati yi dañuy juum ba daal di dugal nit ñi wala ci seen droit la nekk loolu lépp nag nekk mbir mu nga xamante ni itam war nañ cee bàyyi xel ndax bu ñu fàttali ko itam yu bëree bëri xew na fi nit ñu bëree bëri dañu doon maanaam xaw a ñaawlu mbir yu mel ni waaye daal peut-être itam yoon la ndax itam daal man fi may wax rek moom moo di
takk der moom kenn warta xeex ak moom ak lu mën ci am takk der kenn du xeex ak moom quoi que l'on puisse dire war ñoo xeex ak moom ndax il vu que nag am na xeex nag peut-être te itam groupe la yenn saay munoo xam kii ak kii la peut-être tam loolu moo taxoon ñu daal di koy téye moom li mu wax nee na bi doom gi demee ba fële nga xam te moom moo di police dañoo waxoon que moom doom gi dañ koy décharger maanaam kenn du ko toppee dara mais finalement on a on a vu que dañ ko daal di mujjee placé sous mandat de dépôt dégg ngeen jooyu yaay ji jamono bi nag dafa jàkku lool di ñaan rek ngeen dimbali ko te ña nga xam te itam am nañ ci maanaam peut-être cër dimbali ko daal ba doomam mën a ñibbisi ndax xam naa ni moom ku dégg jooy yi xam ni dafa sonn waaye itam dafa daal di bëgg daal gisaat doomam lu ci mënti am daal yoon bi itam war na cee mën a baral ay loxoom ndax itam yenn kaala yu nga xamante ni peut-être garaawul noonu mais yenn saa dañuy gis ñu bëree bëri keroog sax yu mel ni jëloon nañ ko fi koo xamante ni diggante moom ak ka nga xamante ni moo ko doon atte ba mu daal di koy tëj 6 mois de prison waaw 6 mois de prison loolu lañ ko tëj lu ci mënti am daal am ngeen ci gis-gis ñu bàyyi leen yéen itam ngeen commenté ak femme bi naka la na def jërëjëf mbokk yi ci ànd bi di leen jox di rege suba ak jàmm